alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu huwa matxun bi kulli kamalin wala yastayquhu ala alhaqiqati xayrullahi bil alamin wa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wa musli ahwalihim haal wa maalan fadlan min hula wujuban alayhi arrahmani rahmatu wa ama li ibadil muminina wal kafirina fi dunya rahimi rahmatu wa xaasa li ibadil muminina fi l axar maliki yawmi ddin anta malikul yawmi allazi la yanfau fi ila ddin ay yawmul axar iyyaka na'budu ay laka na'budu wa iyyaka nasta'inu ay natlubu minka al-awna ihdina siratal mustaqim aw fina ma'a siratal mustaqim tariqat wa hilmi wal huda la tariqal jahli wal hawa siratal lazina an'amta alayhim aw fina ma'a bi kamalil iman kamalil anbiya'i wal awliya'i ghayril maghdubi alayhim kal yahudi wan nasara wala daalin yaqumu adallahum la tariqi da ila tariqi dalala amin ya rahmanu ya rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin rasulillah sayyidi ahli dunya wa ahli al-akhir wa ala alihi wa ashabihi wa asna qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala sunu mbokki Nasrul TV yëpp soxna Ami ak mboolem ñi nu ko seqal noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen ndokkeel ci weeru koor wa màggu tedd wii bëgg leen a jottali ka nga xam ne moo doon woor ca Gabon di dagg xobi garab di ko muuc di ko xëdde di dagg xobi garab di génne garambaay gi di ko doge génne xad aflaha man tazakka muurum koor ndax ñàkk am lu mu joxe muurum koor kooke moo nekk ci liggéeyam bu tedd boobee ba yàlla ak fayam ak mayam ni mu demee la sa sin fi ramadaan la sa sin ca njaaree muy bi mu dikkee njaaree ba ca déwén sa ndax ba muy doog a dikk tubaab bi leen koo dencoon foofee ci am fun ko bo yemale woon am ñu muy waaye biñ ko joxee kër gu mag weeru koor boobu fa njëkk a woor ci amal la sa sin muy 1913 1912 la dem njaareem xam ngeen ne yàlla di ko bégal bég wax yoo xamante ni moom la ku tedd ki ne ma ngi ciy bégal way siyaar yi koy doon siyaar si yëpp nag te di leen ci neexal te di leen xamal ne neexal sunu borom la bu mu ko defal ci ginnaaw muñam gu rafet gi waaye képp ku muñ di feeru koor itam jëmee al muminina wal muminaati nee na ñoom ñëpp mu war leen a xamal ne yàllaa ngi leen di bégal ci araf yi nga xamante ni képp ku doon woor di boy gëm di jullit di taalibe wax jooju yaa ko moom loolu la ko tedd ki wax ki tarjumaan ji wax ne faaza lazina xaafisu ala siyaam saarun bihi uxliqa baabu li iyaam mu ne faaza texe na ñi nga xam ne dañoo wattu woon weeru koor wi jox ko akam fonk ko wormaal ko woor ko nee na woor la woo xamante ni saxrun bi uxliqa baabun li iyaam képp ku ko woor te defe ko noonu def ci pas-pas ba mu sellal ko dëggal ko ba mu dem danañ la ko tegal mbooleem fi bunti gàcce adduna ak alaaxira yàlla danañ la fegal ak woyof ak suufe fii ci adduna ak ca alaaxira gënu jëm nee na yaraw na afdalul futuuri fil qubuur te nee na buñ duggee suñu bàmmeel ya day yàlla dana nu fa defal ndogu yoo xamante ni ngën ji ndogu lay doon mooy dàq fopp ndogu lii ñu daan doge bu fi xiyaamati buñ demee yomal xiyaamati akabaranti ginneeg malaaka dage minal muxnil kabir dana jóge ci aji géejal ja nga xam ne day soxlaalul kenn dara te dara jeexal dara te aji màgg ju aji rëy joojee nee na danañ ciy jële afdalul futuur ndogu ya gën a rëy ñoo ngi koy jële ci bàmmeel yi ak ki yomal xiyaamati akabar ak buñ dajeeg yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax moom sëriñ bi ne shahida xaaliqal wara li saaimin ma ngi leen di seede loo ne yàlla seedeel na ko moom aji bind ji mbindeef yi ñeel ñi nga xam ne dañoo nangu woon woor weeram wii mu digle woon wooru kooram wi fi ramadaana ci weeru koor bi daa iqaa'imin ngërëmal yàlla ñoom ñi nga xam ne daanan taxaw di naafila guddi yi te daan woor bëccëg yi Sëriñ Tuubaa nee na yàlla seedeloo na ko ne na leen seedeel ne ñoom ñooñee di làq nañ ngërëmul yàlla
ngërëmal yàlla nag wa ridwaan minallaahi akbaru mbooleem lu nit di am ci àdduna ak alaaxira yàlla nee na moo ko gën a rëy al kabir aji màgg ji nu ko defal nag aji rëy ji bindu kabir ji ci ba xasida gi nee na moo gën a rëy akbaru moo gën a rëy lépp lu muy jox nit ci àdduna nee na ngërëmam moo ci gën mu ne hibaatuhum indal ilaahi waafira naalul munaa fi darajaatil aaxira nee na suñuy may ke yàlla may yu bari may yu réeréeréer yu bari yàlla defal nanu ko ci weeru koor wi mënu sant xam ngeen ne li mu nuy sant moom dara nekkalu ko ci dara du ko ci jariñ dara suñu njariñ képp ci ne nee na daraja yi gën a rëy yàlla dana ko defal ci koor gi naalul munaa fi darajaatil aaxira te liñ bëgg lépp ci àllaaxira gënu jëm ci daraja yàlla danañu ko ca defal ci biir weeru koor wi mënu santoon ak lu baax lañ doon def ci koor gi di joxe ndogu di joxe café di joxe tàndarma di si ndokk di bégal mbindéef ak leen teral sunu sëñ Tuubaa nee na sunu borom nee na ko nee na hibaatuhum indal ilaahi waafira may yu rëy rëy lañ ci yàlla defal te it naalu mu nan danañ ci am li ñu mébét àdduna ak alaaxira te bu ëllëgee danañu yóbbu ci darajatul aaxira ay daraje alaaxira yu màgg yoo xamante ni ku ko defoon danañ la fa ñee ku ko deful woon dana fa ñee ñi ko doon def loolu nag war naa tax kenn ku ne bàyyi ko xel ndax dem léegi daanaka gan gaa ngi baaja tàggoo ci la daan bind xasidaam gu mujj googu mu dox yaasal busharaati bu laaxira day fin lay bind bu demee ba juróom-ñaar fan ak juróom-ñaar yi mu daal di tàmbali di ko naqarlu dem gi nga gis Sëñ Tuubaa ni muy triste ak ni muy jekke koo xamante ni day mel ne kay bëgg a tàggoo ka mu gën a fonk gën koo bëgg loolu nag mooy bi xëyri di xamin la wax ruddali xëyri yi mu azabu naari nee na yàlla dàqal ne leen ki mbugalum sawara ñun ñi ko doon woor bi xëyri di xamin wala dinaari nee na luñ ci mën a dépassé buñ ko jaayee benn milliard ay milliards yi milliards buñ ko dagalee bu bëgg na koo jaayee li ñuy jëlee ci koor gi daanu bañ ñun ñëpp duñ ko jënd mukk dafa xam bi ramadaan raafimu nee na aji yëkkati ji te lay jaare di nu yëkkati moom suñu borom bëgg noo yëkkatee tax mu doon nu muñ loo ñu xiif loo duñu xañ yu bari bari mu duñ ko dox suñu digganteeg moom dafa xam bi salawaati naafi te julli yi doon julli yàlla na nu yàlla fayal sanction yi bu Mbàkke nee na danañu ki njariñ yoo xamante ni yéen a ngi dégg li sanction yi buy wax ki naafile yi nekk ci weeru koor te yàlla lépp bëgg noo teral bëgg noo jariñ képp tax mu teg na ko te moom kanu ko teg ak lam nuy dig moom sanction bu ci naafile yi lépp yàlla menu ko defal amul ak payam amul fu muy yem la wax waaw te moom de ma de lahum mu nan nu foo si baax yi nee na sunu mébéti bakkan yëpp yàlla sunu borom dana nu ko defal moom aji des ji su araadi sabqi watti baaxi moom mi nga xam ne moom suufi juróom-ñaar moom asamaan yi juróom-ñaar dana nu defal loo xamante nii dana nu musal ci bakkan te dana nu may li suñu bakkan yëpp bëgg adduna ak alaxira di yaafatul baaxi la dal jinaani tamu ana asami fi bimtinaani nee na ñi doon teral weer Sëñ Tuubaa ne ma dallahu mu nan nu foosil baaxi sul aradina sabxi wa tibaaxi nee na yàlla dana nu ki defal loo xam ne nii képp ku xeexoon ak bakkanam nekkoon ci li yàlla santaane nee na da nga yot mébét yoo xam ne da nga sant yàlla cant goo xamante ni képp ku defa dana la ko ñee mu ne di yaafatul baaxi la dal jinaani tam hu ana assawmi bimtinaani coono bu nit ma soon daj ci koor gi bu ëllëgee ñi doon ganale ganam gu tedd gii nee na yàlla da leen dikk ak ganale ceew ma xiyam ganale googee di yaafatul baaxi ganale sunu borom ga la dal jinaani ca aljana mu ana assawmi bimtinaani nee na coono buñ ki dajoon rek daanu ko fàtte nee na coono buñ mës a daj ci koor gi rek daanu ko fàtte ndax ganale ga gis yàlla ga foofa la ne ñu fekk ngan googee muy jàng moom yàlla alxuraan jox yonent yàlla daawuda mu jàng rasulullah jàng ñu teewe gaa yu baax yëpp teew ganale googee nga xam ne moo dàq dugg àjjana fuuf yàlla dig na ko ñu doon ganale weeru koor wi ñu ko doon teeru di ko teral te woor ko nee na diyaafatul baaxi la dal jinaani tam hu ana assawmi bimtinaani nee na mbooleem coono boo ci dajoon da nga ko fàtte ajurul la si maa indahu laa yanfadu ajurun kabirun maxtaraawu nafadu salaire bi mu sàkk daal defal ko waa ko ñuy woor
nee na nañu xam ne ajrun kabir la salaire bu rëy bu nganda la salaire boo xamante ni bu bëree bëri la te loo xamante ni maxtaraaw na fa du jeex mukk la wax salaire boo xam ne du jeex na nga mën koo sàkku ci wenn weer wan koo rafetal am ko ca kenn ku ne ci ñun war na bu dikkatee ma ngi waaj a dem ñu defoon ak ñàkk jom ñëpp gàcce dong la leen di jural ñu wóorul woon ñëpp te def ko ci seen tey ci seen bànneexu bakkan dañ koy réccu rek wax na ko ci biir xasida gi suñu borom xamal ko bi muy bégal woy woor yi nee na ndax ka nga xamante ni moo digge salaire yooyu maxtaraaw nafaru ku dul jeexal la kooko nag nee na mën naa defal ku ne lu ne te defalul kenn dara it ba mu manqué ci moom yàlla te buñ ko def jëloon li mu defal lépp di ko delloo yàlla duñ ko mën a dolli dara kooka moo mën a defle kooku nga xam ne du def ba mu manqué ci moom nee na moo nu dig salaire bu rëy ci woor weeru kooram wii nga xam ne moom la ñu santoon nafa siyaami shahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wan naarayni nafa siyaami shahri fi daarayni nee na njëriñal weer wu màgg wu tedd wii adduna ak alaxira nee na njëriñu weer wi adduna ak alaxira yakfiikumul aarayni wan naarayni dana nu fegal ñun way gëm yi nanguloon yàlla ndigalam yi dana nu fegal fi daarayni adduna ak alaxira aarayni wan naarayni gàcceeg adduna gu alaxira sa waraw adduna gu alaxira te bilaay ku xamoon luy gàcceeg adduna da nga woor bu doon ko defoon da nga géejoon ñu def ko atum lëmm ngir yàlla fegal la ca aarayni ak naarayni sa waraw adduna lu yéeme la bokk na ki lu mel ne soof da ngay dëpp nit ki xel ab xalaat nit waaye foo xam ne waaye may nu waay yow waaw aarayni ak naarayni sa waraw adduna lu yéeme la kooko yàlla teg musiba naaru laahi la moo xam ne yàlla ni ki yàlla musal bépp jullit yàlla sëñ Tuubaa ne nu nag abattumu karimat akrama bi xayri shahrin xad yaquudul karama nee na wommatal leen ay teranga moom mi nga xam ne akramul kurama moo gën a tedd ci ñuy tedd yéene ko nangoo jaamu ci lii mu digle woon moo tax mu ne defal na leen akramul kurama aji tedd yi gën a tedd ñëpp ndax lu waay tedd ku ci doon joxe ay saako yu suukar ak joxe ay kees yi war gaaka def lu nga def ko lu baax lu nga jënd ko di ko joxe ngir mbindeef yi ñëpp ñu doon joxe ay ndogu ak di jox mbindeef yi ak a teral ñoo ngi ci doon jaamu yàlla mi nga xam ne di teral ki nga xam ne akramul kurama moo gën a tedd képp kuy tedd da anna karama kullu karimin karamihi amul ku am loo xamante ni teraanga joo jógul ci moom lu waay tedd moo la teral kon ku terale ngir moom te nag caa jëlee teraangaam war ngaa xam ne la nga doon def sa bopp nga ko defal bi xayri shahrin xad yaquudul karama nee na yàlla wommatal nu tedd ngay adduna ak alaxira ci ngën ji weer wi nga xamante ni danañu ko wommatal moom aji tedd ji nga xam ne moo nu digle woon ñu ngi teralante doonte benn xaritu tàndarma la nee na day dox sa digganteeg sawara ilaa siwaakum tantahi niiraanu yawmal qiyaamati kasaa xufraanu nee na képp ku doon woor ndigalu yàlla lii nga sellal ko te fonk ko Sëriñ Tuubaa nee na sa wara de moom du ngeen ko dégg waxuma di ko gis yawmal qiyaamati du ngeen ko gis alaxira du ngeen ko gis adduna kasaa xufraani du ngeen perte adduna du ngeen perte alaxira te yàllaa ngi gis ñëwal asri inna l-insaana lafi xusr illa llaziina aamanu wa amilu saalihaati day jëf ju baax day defal nit di ko may ngëm yàlla di ko may adabul mardiya di ko may teggin yu sell moom weeru koor bu ca jógee day jeexital ci moom njariñ yoo xamante ni loolu war naa tax kenn ku ne di ngéejoo weer wi ñëwaat suba maanaam buy demee ñun ñëpp ñu moo commencé doonte eggunu fa Sëriñ Tuubaa yeggoon ba mel ne da koy naqarlu yaasal bu saaraati bu ko wayee xasida gi boo ko dee jàng da ngay gis ni Sëriñ Tuubaa di wone triste ndax moom dëggam doon am ci njëlbeen nga buy dem noonu la ko daan mel ne ndeysaan tàggoo gi muy tàggoog moom kenn ku ne ci ñun xam ne moom moomee dafay jàngale rek te loolee lu ca waaye ëpp lu mu la roy rek gëne la ko kenn mënu koo roy ba day ne moom nag waaye ku la ëpp lu mu roy ci moom rek gëne la ko moo tax mu ne yawmal qiyaamati kasaa xufraani yàlla musul nañu ci perte adduna ak alaxira malaktumu nufuusa fi nahaari tamhu li xayrikum sawi intihaari nee na yéen ñii moomoon seen bakkan ci bëccëgu weeru koor wi ñàkkoon a topp seen bakkan yàlla digle ngeen defe ko na ko yàlla bëgge te bàyyi seen bëgg-bëgg yëpp ngir bëggu yàlla googu yàlla dina leen faral li xayrikum sawi intihaari ñe yàlla def ñuy ay malaaka yawmal qiyaamati akbar ñuy jéng mbindeef yéeg a gëdd ak a toroxal yéen ñi teraloon weeru koor day kaccat leen ci Sëriñ Tuubaa nee na ngeen xam ne yéen de du ngeen jénnoog ñooña mukk du ngeen gis kenn ku bokk ci ñooña abwaabul jannaati naxiimin futtihat na ngeen xam ne it
bunti àjjana yi jannatu naxiim yëpp xéwali àjjana yëpp yàlla ubbi na leen ko ci weeru koor wii ngeen nangu woon a woor te doon ko def ci ndigalal sunu borom as-saa'imiina wa jamii'an fatahat yàlla ubbi na jannatu naxiim ak mboolem àjjana ya da ngeen xam ne juróom-ñetti àjjana yëpp yàlla ubbi na ko afal ko te ci weeru koor kat yàlla day tëj sa wara waaye neen yàlla ubbil na ko ñi doon woor juróom-ñetti bunti àjjana yëpp afal li saa'imiina wa jamii'an fatahat nee na bu ubbi na juróom-ñetti bunti yëpp lakkum la dal futóori bi liqaay nee na ngeen xam ne ngeen na leen bi bu ngeen dajeeg yàlla seen borom la dal futóori yaa xamu furxataani bu ngeen dee dog da ngeen am ñaari mbégte da ngeen am mbégum yokkeel li ngeen doon xaññoon lépp te yàlla taxoon ngeen bañ ko ñi doon def loolee bu ngeen demee ñooy la ci gën a bég ndax xiif balaa lekk a neex da ngaa xiif dog dafa neex lool nee na da ngeen am ñaari mbégte mbég moomu muy mbég moomu ngeen dog ak mbég moomu nga xamante ni yàlla dana leen dogal ci àllaaxira gën a jëm nag leen a dogal ca seen bàmmeel ya tey danañ leen ki defal ak yëkkatiku istixaa mooy tarxiya dana def ci seen xol ya ay ngëneel ki may dana leen gën a jegalee boppam moom sunu borom tabaraka wa taala te gaa yu baax yëpp loolu rek la ñuy wër lu leen gën a yokk a jegaleel yàlla seen borom moo tax Sëriñ Tuubaa tekkel ne sa taala mu ne ana rabbukumul karim nee na ñun ñi ko nangu woon doon ko def de daanu xam ne ana rabbukumul karim suñu borom bu tedd bii wa inna anda ujuran laa tari ma ngaak yool yoo xam ne kenn xamul lu fu mu yem ak i taar ak i may ak i neex-neex yoo xam ne li ñu xañoon suñu bakkan lu ko dàq gën koo kawe ba suñu xel mënu koo gis suñu bët mësu sa gis lu mel noonu suñu xel mënu koo takk ak suñuy xol moo tax nee na kenn mënu koo misaal la nga xam ne moom la digee ci fa nu ko yéenee dogale moom suñu borom tabaraka wa taala mu ne waaye gaa yi sakkartumu laa ala shahri siyaam ndax xam nga ne nit boo ko dee sant de bu la waxee ne bëgg naa nangam da nga ko def wala defal nga am reconnaissance defal na la nga xam ak bëggam faaw nga def ko bëgg gi mu ko bëggoon nag moo tax sant yi yaatu lool ak cant moom yonent bi day taxaw di julli ba tànk yi nàcc soxna ji Aïcha ne ko yow yàlla jéggal la say bàkkaar yu njëkk yu mujj ngay taxaw ba sa tànk yi nàcc nii loolu moo ko waral sa nga sa yooyu yéeg sa mu ne ko afala akuna abdan shakuur ndax dama du doon jaam buy sant moo tax bayit wi mu ko tëjee mu ne sakkartumu laaha ala shahri siyaam sant ngeen yàlla ci koor weeru kooram wi kon yàlla manees na koo sant ci lépp lu mu la defal nga nekk koo ñàkkaat ci moom rek nga delloo ko ci moom rek ak cant lay doon cant mën naa nekk lu ne manees na koo sant ki lu ne moom suñu borom ak cant mu ëmb mboolem xeetu yaamu yàlla yi moo tax ma yaa doon jaabi yam yël lépp manees na kee sant yàlla moo tax mu ne sakkartumu laaha sant ngeen seen borom di ala shahri siyaam ci weeram wi sa tadxuluuna jannata doona iyaam yéen ñëpp booy mu ngeen rafet njort na da ngeen dugg àjjana te du ngeen am benn gàllankoor wala gàcce du ngeen deewaale bor du ngeen deewaale aq du ngeen deewaale bàkkaar te bu ngeen dekkee ngeen ñëpp da ngeen xam ne jaamu yàlla ak liggéeyal ko rek moo am solo yàlla nu yàlla may ak nangu te defal nu ak njaam gu nu nangu xam ngeen ne naafile yi li ki sëñ sooy buy jigéen ni mu toll te déggu leen ñu wax ko ci weeru koor wi loolu it xam nga ne ñu amul xam-xam duñ ko mën a xam obligatoire la jaamu yàlla la nu sant goo xam ne dañoo moom ñu di jaama mu bind ngir ñu jaamu ko mu bëgg ñu jaamu ko jaamu googu mu nu sant loolu amul lu mu ciy diglu lu jaam gi te njaam googu mu nangul la sa njaam moo ëpp lépp lu jaam di am ci kaw suuf lépp lu nuy wax ki naafile yi nuy am wallahi jegewut sax yàlla reconnaître sa njaam kon nanu fexe ba xam ne dañ koo da koo moom ñu war ko ko jox kon buñ ko ko joxee ba noppi nanu ñaan mu nangul nu ko te xam ne farata la woon moo nu ko joxoon te dañ ko war a def ngir ay jaamam lañu ci jaamu ko rek moo nu fi indi moo nu fi bàyyi te ku la ko gën a nangu moo la gën a tedd ku la gën a nangu ak njaamam moo la gën a doon gor te bu ëllëgee day ñu nangu lu woon a jaamu dañ leen def ay jaam yu dul libéré bukk muy ñenuy jëng di yóbbu sawara di bugal di yóbbu gën a kaweel di sotti betteex ñooñu ñëpp nag ci njaam la ñuy ne ba faw te njaam gii nu koy jaamu ki diggante yi sii nu yàlla may muy suñu dund
te boo liggéey mu mën noo may liberté boobee war na noonu koo fonk ñun ñëpp te gën koo jàppaat te xam ne ak njaam rek moo tax yàlla bindulu te jaamu gi moo ko moom suñuy jëf lañ ñoo ko moom mooy naafila yooyu ngay gis leen ñu kiy dig ni muy bari lu ko rawoon ne ki farata ji nga xamante ni moo tax ñu du ko may naafila gi koor gu màgg gu tedd gi njëriñ yi ñu am ci naafile yi moo tax ñu may na ko ci kon nañu fonk farata yàlla yi nañu xam ne moo nu fi indi moo nu fi baax noo ngi ñaanal ñëpp daal yàlla may nu wér may nu nangu te may nu ñu nangoo jaamu suñu borom te jaamu gi ñu koy jaamu ñu xam ne ay jaam lañu dañ ko war a jaamu te bañ cee aj dara bañ cee xam ne ay jaami yàlla lan dañ war a jaamu yàlla noo ngi santaat yàlla bu baax tey ñaanal bu baax suñu kilifa yi ne ci kanamu yoon wi yëpp nag yàlla yàggal leen fi te wéral leen Cheikh Mamadou Mountakha Cheikh Abdou Khadir Mbackeem Serigne Saliou sama sang bi noo ngi ñaanal Serigne Saliou digal cuun xalifa Serigne Cheikh Béthio bii nga xamante ni sama xarit ba sama wëllëre wa sama mbokkum taalibe ma sama magum taalibe sama Serigne ba kookee nga xam ne Serigne Saliou woo mu booleeg moom te Serigne Saliou Serigne Touba boole ma ak moom mu boole ma ak moom ne ma ku ne ci moom ci man nga ne kookee maa ngi koy nekk ci moom itam di ko boole ci li may def te di ki ñaanal doomam yëpp yàlla yàggal leen fi te may leen kattan ak taalibeem yëpp ba lépp lu ñu yéenee def ci sant gi rek xam ngeen fi mu teg bay lu mujj wii mu di cant war naa tax ñu xam ne ak cant moom lu féete kaw la ci lépp yàlla nu yàlla nangul te boole nu yool bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu